Merci beaucoup, monsieur le ministre. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki région de Dakar. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Man nag maa ngi wax ci turu département de Rufisque bi nga xamante ne bi 11 communes ñoo ci nekk. Bala ñuy tàmbali suñu ay kàddu dañuy fàttali waa département de Rufisque muy 11 communes ya fa nekk du Rufisque ville nga xam ne fa la Rufisque Est nekk Rufisque Ouest ak Rufisque Nord. ñu dem ci 3C yi muy Sangalkam Bambilor Tivaouane Peulh. ñu dem ci 5C yi muy Bargny Yène Sendou Diamniadio Sébikotane. ñu leen di woo ngir ëllëg ñu ñëw ci marche bi nga xamante ne FDR moo ko woote muy Front pour la défense de la démocratie et de la République. ñu woo ci askan wi yépp may wax Rufisque bu ñu des gannaaw ndax tey ñun askanu Sénégal gis nañu nu ñu bafoué la liberté des personnes. gis nañ li ñuy nootee ñi nga xamante ne bii dañoo jug di yëkkati seen kàddu jëmale ko ci askan bi. duma sori te yéen gënoo leen ma koo xam yéen suñu mbokk journaliste yi gis ngeen niñ leen di def di bafouer seen ay liberté di piétiner seen ay liberté d'expression ba tax tey képp koo dégg micro suñ wax fitam du dal ñuy laajte ci ban réew lañu nekk. Nous sommes dans un pays démocratique fii démocratie moo fi am wala doolécratie la ñuy jaay. Sénégal nag république la boo xam ne depuis 1960 nit ñi dañu amoon liberté muy liberté d'expression muy liberté d'aller et de venir muy liberté de travail ak sañ-sañ yu baree bari mais ñu gis ñi nga xam ne ñoom lañu dénk tey réew muy ñaar niñ ko dénk réew nag loolu mooy erreur bi dañ koy dénk benn nit waaye tey dañoo gis ne destinée sénégalais yi dafa nekk ci loxo ñaari nit moo tax kenn xamul fooy teg sa tànk moo tax amuñu jàmm ndax dualité bi nga xam ne moo nekk au sommet de l'État. ñuy fàttali le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye moom ci boppam moom lañu voté loon fal ko démocratiquement. bu fekkee dafa am lu mu bëgg a dooleel réew du doxee noonu ndax suñu charte réew moom la jox ay pouvoir waaye joxu ko kenn ci membre gouvernement bi. ñu koy wax ne Sénégal metti na nit sangatu la wax Sénégal metti na booy tukki sax da ngay hésité ndax ni lay def boo demee aéroport ndax di nga am sañ-sañu génn am déet te loolu nit ci gën a sonal mooy les opérateurs économiques nit ci gën a sonal mooy les chefs d'entreprise nit ci gën a sonal mu gën cee sonn loolu mooy njabootu président Macky Sall képp koo xamante ne bii yaa ngi woon ci régime président Macky Sall tey sonal nañ leen tëj ak justice des gouvernement des états yi koo ci dégg micro ne ko lan moo tax nga jàpp Farba Ngom tëj ko mënul teg dara sa loxo lu leer lan moo tax yoon ne la nañ ko bàyyi mu faru ñu nga téye ko di ko xoqatal di ko ñoññatal mënoo teg lu leer ci loxo askan bi képp ku ci dégg micro ne nga lu tax nga tëj la joo bàyyi ki nga xamante ne bii moo ko accusé muy vaquer à ses préoccupations mënoo wax lenn lu leer lan moo tax nga jàppoon Mansour Faye bàyyi ko mënoo wax lu leer lan moo tax nga tëj fa Tahirou Sarr mënoo teg ci loxo askan wi lu leer lan moo tax ñu tëj fa Badara Gadiaga Abdou Nguer mënoo wax lii moo tax ma tëj leen dama leen a tëj ndax dañuy leeral askan bi ñii dama
état de droit te duñu nangu kenn di bafouer droit askan ñu ngi wax nag Sénégalais yi ñaxtu bii ñu woote du ñaxtu pour les politiciens kese du ñaxtu pour les acteurs politiques ñaxtu la pour képp koo xam ne ci Sénégal nga nekk te dund jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ñu ngi lay woo tamit incha allah à 15 heures nga sol sa dàll ñu def marche bu civilisé ñun Alliance pour la République ak les membres de la FDR duñu toj duñu taal duñu saaga ndax suñu kilifa muy le président Macky Sall yamuñu ci loolu te sax nag xel dafa nangu li nga xam ne président Macky Sall moo ko fi def ay ñoñam ak ay alliés ñu doon àndal démb ak bërki démb ñuy ñaxtu di ko taal li nga xamante ne mooy BRT booy taal moom ngay taal ñun duñ ko taal duñu taal terre duñu toj université duñu nag ay documents yoo xamante ne moom la suñu université di yor duñu toj li nga xamante ne mooy pont yi duñu taal auto pont yi duñu baare autoroute bi kon foofu la ñuy woo Sénégalais yi ñu def une marche pacifique di wax ne képp koo xamante ne bii toog na sa kër jàpp ne ñii li ñu nekk ci yoon la wala ñii askan wi rek moo leen yëkkati yaa ngi nax sa bopp ndax suñu paree ci nële la ñu jëm dictature rampante du fi am non à la dictature nous disons non à la dictature et vive la liberté des Sénégalais vive les valeurs républicaines. Merci beaucoup Sokhna Aminata. Dañuy woo commissaire Keita